waaye nag li ma la waxoon léegi nga téyel ma ko bu ko fàttee. lahu laha lakum antum antuma antum. damaa iri rek biha waaw damaa iri rek. waaw léegi nag. léegi nag. Cheikh Ibra ci di Birahim dafa indi loo xam ni nit ki da koy bañ a xam mu laaj ko ñu wax ko wala mu xam ko di tay tayloo ñu fëgg boppam. defe naa li ma waxoon diw daaw ni ko ñetti laaj rek am laaj ngir weddi laaj ngir bànneexu ak laaj ngir gëm ñàkk a xam ñetti laaj yooyu rek moo am sa laaj bi da nga ko laaj ngir laaju bànneexu. waaye li mu indi li nga xam ne moo jaaxal gaa yi. xëy na da nga ko laaj waaye ni muy doxee. moo jaaxal borom téere yi waaw. maanaam doxin bi moo jaaxal borom téere yi. moo jaaxal borom téere yi. man doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. te doxin wi kat dafa mel ni. doxin wi jëf yi li ñuy bari bari. yàlla da ko waat. daa waat ci ñetti mbir. daan ne waat naa ne seeni jëf nii lay def tasaaroo bi jëm penk bi jëm sow bi jëm kaw bi jëm suuf yàlla daf ko waat. waaye nag am bu mu ca settee boo xam ne amul laxal la amul xasaa. amul xayna dafa wax directement la muy jural jaam bi te loolu mooy li waa Kër Cheikh Ibra Fall nekk ustaas wal layli wan naheeri ak wamaa xalaqa zakara waxoon naa la wamaa yi nga téye ko benn ngoog wamaa xalaqa zakara lum giñ ñett yooyu la wax léegi lum giñ inna sa'yakum la shatta laa ilaaha illallah noonu taw ci rek laa ma xasam inna sa'yakum la shatta day tasaaroo def nii nga ni waaw waxoon naa la man léegi waaye fa amaa man axtaa wa saddaqa fa sanuyassiruhu lil yusra kon digle na joxe ba jeexal tàkk wa amaa man kazzaba wa tawallaa wala wa amaa man baxila wastaxnaa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra safaanu yusra mooy xusra. waaw. waaw ba'da xusrin yusra. ma ngoog ku nay am ta lan ko joxe téye li nga am yoonu jafe ngay jaar te loolu nga téye du la jariñ dara wa maa yuxni anhu maaluhu izaa taraddaa bu faatu du ko jariñ dara de ndax inna alaynaa lal hudaa wa inna lanaa lal aaxirata wal uulaa mu ne yonte bi ñëw na di leen waar ba fàtteloo leen fa ansartukum naaran talazaa bu fàtteloo leen sawara woo xam ni day lakke tàng jër waaye nag sawara woo am na kum dul laal mooy kan wa sayujannabuhaa atqaa kan mooy atqaa allazi yu'tii maalahu yatazakkaa waaw waxul ki gën a ragal waxul ki dàq leneen de al atqaa bu wax de ki gën a ragal yàlla ndeke ragal yàlla ki ko def mooy ko jël àllam di ko joxe allati kathaba wa tawalla sayujannabuhaa al-atqaa allati yuuti maalahu yatazakkaa te loolu nag amul kenn kuy fay loolu ku dul sunu borom wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa léegi nag illa ibtixaa wajhi rabbihi kooku wala sawfa yardaa kooku mooy Cheikh Ibra Fall li muy indi di ko def di ko dundule ci aw ñam yàlla da koo lënkale ak julli waxtu wu ne ki weddi di leen dëgg ndeke mooy koo xam ne defoo li Cheikh Ibra def dañ koo bàyyi woon mu indi fàttali leen ko ku ci fàttali ko bisimilah ku ko fàttaliwul it arayta allazi yukazzibu bid-diin mooy kan ki weddi diine mooy kan zaalika allazi yad'u al-yatiim lu muy def yad'u al-yatiim mooy lan wala yaxuddu ala day ba max jirim wala yaxuddu ala ta'aam miskin du ñaaxee de du ci wax du wax ci leel miskin du ci wax de moom du ci wax de du ci wax de kooku fa waylun lil musalliin kon nee na fa waylun lil musalliin nee na lam nakum minal musalliin
qaalu lam naku minal musallin. waaw nee na fa waylun lil musallin jullikat yi ñim wax li jiitu loolu nee na lil musallin fa waylun lil musallin waylun aw xur la wu ne sawara wax fii nii yéen ñi dul julli de sawara ngeen jëm waaye dafa wax ni sa uslihi saxar wa ma adraka ma saxar danañ ko suub sawara mooy kan bari na zarni wa man xalaqtu wahiida wa ja'altu lahu maalan mamduuda wa banina shuhuuda wa mahattu lahu tamhiida ba noppi nag lépp ñu def ko summa yatma'u an aziida mu bëgg ñu dolli ko kallaa innaa xalaqnaahum mimmaa ya'lamuun. waaw kallaa du am innahu kaana li ayatina haniida sa urhiquhu sa'uuda innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nasara basara summa abasa wa basar fa qaala in haazaa illaa qawlul basar sa uslihi saqar maa adraaka maa saqar. danaa ko suub sawara la tubqi wala tadar wa maa adraaka lan moo lay xamal lan mooy saxar kooku sawara woowu laa tubqi wala tasar lawaahatun lil bashar. buy lakk du desal dara du bàyyi dara woowu sawara 19 waaye lawaahatun lil basar day ñori der bi ba mu set waaye nag sawara woowu am na ñu ci ne ñoo xam duñ lakk ñoom alayhaa tis'ata ashara ñooñu xam nga duñ lakk déedéet garde corps yi. garde corps duñ lakk te ñu ngi biir safara te ñu ngi biir sawara ndigal lañ ci am ñu ne àjjana seddaay bi du leen lor te ñu ngi biir àjjana ndigal lañ ci am ndax sawara liy lakkee loolu yàllaa ko moom moo ko joxoon Seydina Ibrahima alayhi salaam ba mu duggee ci sawara wa ñu jàpp ne dañ koy lor loruñ ko moom ab sedd sax la ci jële far moo dal malaayika yi moo tax ñoom ñoo ne foofa ñoo koy xam ñooy def lépp te duñ lakk wa maa jaxal naa asxaaba naari illaa malaa'ikatan ay malaayika lañ wa maa jaxal naa xiddatuhum illaa fitnatan. waaye nag li ma ci gën a ñor nag mooy kullu nafsin bi maa kasabat rahiina illaa asxaabal yamin. nit ki buñ koy saisir du ko jàpp otage ci jëfam lañ koy def ba mu des illaa asxaabal yamin. ñoom fi jannaatin yatasaaluun. waaw buñ nekkee ci àjjana yi dañuy laajante yatasaaluun mel ni xamayata saaluun xani naba dañuy laajante ñoom ñooy laajante ñoom ñu ne àjjana ñooy laajante ak ña ci des ashaabul yamin xam nga lu ñu leen wax maa salakakum fi saqar kuma ngoo waaw si dama kum waaw maa salakakum arfulan la istifham la am ma lu ngeen def ba ñu sóobu leen fii maa salakum fii saqar dégg nga saxar la mu waxoon fee laa tubqi wala tasar la waaxatun lil basar alayhaa 19 lu ngeen def ba ñu sóobu leen fii ñu ne lam naku minal musalliin ñun dawuñ julli ñu leen yéen loolu ngeen def ba ñu andi leen fii walam naku nut'imul miskiin est-ce que maa ngi lay door a dégg. ñu ne loolu dong la muy ñuy déedéet wa kunnaa naquudu ma'al qaa'idiin dañ doon xuus ci géeju bon bon yi di ànd ak gaa yi ñu ne loolu dong la kunnaa nukazzibu wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin xatta ataana al yaqin léegi nag loolu des kon xataa ataana al yaqiin waaye léegi fa maa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin ani tazkirati mu'ridin. fa maa lahum ani tazkirati mu'ridin yonente yi ñëw na ba tàyyi waar leen waaye dañu lànk ka annahum humurun mustanfiratun farat min xaswara aswara moo tax ma bëgg gars yi ñu xool fi ñuy dugal Cheikh Ibra Fall lamp ndax lim nekk ak yaafus tegu ko te fiñ ko dugal fiñ ko génne ak yàmbar génnewu ko fa buñ tegee fi ñaari bool bii gën a diis bii diis bii gën a diis ñun la yanul bii nga bàyyi fi bu gën a oyof yanu bi gën a diis kenn wur laa xas dañoo xam ne jàmbaar nga rek dëgg la kiimaanu Cheikh Ibra Fall mooy lim indi loolu mooy kiimaanam yàlla kum bind ku ne yónni la am na lu ma jox muy sa kiimaan yonente bi mu ñëw fu mu fekkoon arabe yi sallallahu alayhi wa sallam
ci jàng ak mën a way. wallaahi. lu mu ko jox muy kii maanaam. alxuraan. mënut a jàng moom mënut a bind. déedéet. mënut a jàng mënut a bind mënut a sax liir far. déedéet. loolu moo doon kii maanaam. alxuraan waaye moo dem daara yëpp ci biir kërëb la ñu génnee. daara yëpp ci yoonu saa la ñu génnee. te pourtant de wa maa uriidu minal ilmi illaa kon bu ko jéem a takk. bu ko jéem a takk. li ma la wax léegi ne weeru koor loolu lay jariñ. nga xam ne ku ci faat dem àjjana. ñu xam ne Seex ñu mel ne Seex Ibra ñoo jekku seen borom. dañ koo jekku ba ne ku ma jox ab tànk matul sax 15. ku ma ko ci jox la wax ma war la weer wi. ay waaye bu fekkee bëgg ngaa dem àjjana ak ci loo mën a. Les gens me demandent souvent comment je fais pour rester connecté lors de mes voyages. Eh bien, j'utilise une eSIM. C'est plus facile que ça n'y paraît. Est-ce que vous avez déjà vu ça? C'est une carte SIM électronique. C'est comme une carte SIM normale, mais c'est complètement électronique. Avec Olafly, vous pouvez obtenir la vôtre et rester en ligne avec n'importe lequel de leurs forfaits. Avec des données limitées, pas de frais d'itinérance, et vous pouvez facilement l'installer via leur application ou leur site web, en moins de 3 minutes en plus. Donc ne manquez rien de vos voyages, cliquez ci-dessous et restez connecté partout où vous allez. diine jaral na ko nattu bu ne boroom teg na ko ngir diine am na juróom-ñaari at ci àll bi di bayal diine. ragalul kenn Sëriñ Tuubaa ragalul kenn ragalul kurul boromam. Sëriñ Tuubaa ragalul dee. ndax bi muy dem ci géej gi. am na benn waay boo xam ne daa sol ceinture ak pantalon yor jaas yi batta jaas joo xam ne foo ko dóor day nuur ci yaram bi day dagg ba nuur. mu koy wëndeel ci bopp bi naan ko Ahmadou Bamba. moyu ma xanaa xamoo ne wàllu yi fi newoon yëpp sama maama leen rey. di ko mépp ba sonal ko sëñ bi ni bëri jëli xalimaam ne ko yow mii moyu ma du ma ña sa maam daa lay tey doo sa maam. kooku kum ragal lu mu def ci àll bi ñaata at laa la wax juróom-ñaari at. yu teg ñaata weer ngir di bayal diine. kooku nu mu ñëwee fat ponkal moo xam day def daa lay tere. dëgg la de. kii maanu Cheikh Ibra Fall kii maanu Serigne Touba mooy Cheikh Ibra. ndax kenn mënu ko jëm ci diine moom Serigne Touba lu waaye def rek moo la ko dàq jaral na ko lu ne te bu dee bëgg lu ñu woon dara du dem fenn kon fii lay toog moom kon sëñ bi du génn fii rek lay toog ana lu tax am na benn naar bu ñëw Abdallah kooku ku bari woon xam-xam la ganaar la dëkkoon moom dafa xëy bis ñëw nuyu sëñ bi ni ko yaa Abdallah haahuna xasidatan man xafisaha laa yasaluhu fii xabrihi munkar wa nakir mu tàggoo sagoom wallahi yaa cheikh ayna hiya mu ne ko xinda Muhammadul Amin haza mi ngi ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii sëñ bi jox ko muy xasit ak jaawartu muy giñ naar bi di giñ wallahi la uxafisannaha abna ana wa nisa ana wa ima ana mu di lim ba mujj sëñ bi di ko ree Abdallah mi ne daa am lu mu wax lu am solo Abdallah dafa wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko li ma lay nettali bu ko nettali mukk te génnuma àdduna mu ne ko bis dama ubbi sama waxaf di jàng alxuraan bi ma jàngee ba yàgg mel na ni sunu borom dama ubbil alastu bi rabbikum nee na ma gis ma jàkkaarloo xew-xew yëpp mbooloo yi anbiya yi ku ci ne sa mbooloo ma nga àndal la ca néew ak la ca bari nee na ma xool fële gis jënn jëmm ju ne fële sori ma ngay sànni ay kàddu naan ana kan moo may jotali sama borom sama yóbbante bi nee na wax na ko waxaat ko ba ko ñetteel nag nee na yàlla tawfeexoon man Abdullah mi ma ne ko man naa ko
mu ne ko boo demee neel sama borom man de ñi ma topp dañoo bari te damaa bëgg seen xol sedd ëllëg nee ko na ma dolli nee na mu gis sunu borom bi tibb di ko jox di tibb di ko jox ba mu dégg sëñ bi ni doy na léegi nag li may misaal xaw ma xam yéen a ngi koy dégg wala dégg leen ko waaw kay. ku yàlla yónni ku ne am na kéemaan bu mu la jox wax naa la rasulullahi benn ci ay kéemaanam du loolu dong sallallahu alayhi wa sallam. waaw kii moom entreprise am ndax ustaas li ngeen def ni ndax Youssou Ndour mën na ko mënu ko de. pourtant moo leen fay dëgg la de. dëgg la de. waaraate de dara la ci mën. lay mënu ko. mënu ko te moom entreprise am dëgg la. loolu la yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax am na yoo xam ni ndax baatub sayyaara su demee bañ man ko luñ ko doon firee giléem wa jaat sayyaaratun doon ay oto de déedéet. fa arsaloo waalidahum fa adlaa dalwahu qaala yaa busraa haadaa ghulaam. doon ay oto de déedéet du ay waxu de. Yusuf. su ma la woon yaa ustaas ay na sayyaaratu ko loo may wax danaa mi ngi fi ci biti nga may wax waaw. dëgg la de. lu tax nga mën a jël baatub sayyaara bii firi ñeenti tànk ñu koy firee giléem yow nga ñëw firee ko oto te mënu jël lenn firee ko noonu da nga tënk sam xel kon su may wax nag ustaas damay misaal ci yow waaye waxuma yow ndax yow xam naa sa diggante ak Sidi Ibrahima xam naa diggante ustaas Modou Fall bi ustaas mu taw ko jël ndeysaan. waaye nag ñi fi néewul yaa leen fi teewal waaw. moo tax su ma la yow rek jàpp nañ fi néewul laay wax waaye dafa am loo xam ne faw ñu xam ko ndax Cheikh Ibrahima lim sàlloo dafa metti wallaahi. te dafa tànn moo tax ñun ñu ko gëm topp ci ginnaawam war nañoo xalaat suñu bopp bu baax li ñu doon war nañ koo gëm bu baax a baax ndax xeet wu ne am na yàlla lu ñu joxal muy kiimaan ñun suñu kiimaan mooy li ñu ne tey jii yoonu saa bu nu woon cëpp fii oustaz ñu ñëppee wàcc bàyyi faa yooyu ñuru soppi toogin moom dafa wóor moom. sallallahu alayhi wa sallam. bu ne woon tëll fii laa ilaaha. da nga wàcc mi sa mbaxana waaw. mbaa nga tëdd xalam mu jaar sa kaw sallallahu alayhi wa sallam. gaa yi moom nañ def mënuñ ko weesu moom est-ce que. loolu mooy Cheikh Ibra Fall meloo wi boromam jaral ko lu ne damay gis fan yi bi ma tuddee léegi 494 nag yi ñu bari te weeru jeexagul kat tey la fukk ak juróom-ñeent suba di ñaar fukk kon ñu ngi ci guddi ñaar fukk tey est-ce que. Cheikh Ibra bi ceex gi amee doole dëgg ci mujj gi wala ci digg ceex gi gelwaar yi ne woon biir këram ku ci ne day jël aw am xar jox la ndax xëy na gan ñi lay dikkal ak mbokk yaak yooyu ñun loolu nga daa reere nga daa defar reer bisu set est-ce que. soxna Gañ Siré Fall Kumba Cele Maan soxna Selbe Diouf soxna Saase Mbóoj ku ci ne am xar lal daa jox nga defar ko reer su guddi jotee mu topp kees yi di xool booba kat xalif général bi fi ne de seen di xadi maamam ji si ñuy wax bi ñuy wax soxna Asu Silla ma ngi ca kër ga de ba mu ngi ca kër ga soxna Asu Silla moo jur Sëriñ Asan ak sëñ Moussa Fall li may wax di soxna Asu Silla mën naa ko wax ci keneen mën naa ko def Fatal Wàdd mën naa ko wax ci keneen ndax man Fatal kër sëñ Ablaye Fall Ndar sama wajur wu jigéen kenn na ko fa mag mu sëñ Modou Ablaye maa ngi nuyu sëñ Taala ak sëñ Cheikh Bintu ñoom ñëpp newoon naa bu ma dikkee fi sax dinaa ko sànni ay xeer moom waaye naa ko jéggal rek ni ma ko tuddee soxna Astu la laa ne mën naa ko tudd ci keneen bu wëree kees yi di wër ba agsi keesu soxna Astu la ana Astu xam nga nag doomi bàjjanam la ndax Xayta Faal ak Amadou Roqe Faal ñu bokk lépp te Xayta Faal mu jur Astu la bi mu waree denc sëñ bi da ko yewal foofu ne ko awaa fa nekk ak Astu mu ñëw fekk kenn ka moom mel ni dafa am kenn mu ne Astu fi des daal koy doomi bàjjane ni ko bopp bi réy na de ñuul na te ñaaw waaye nag ndigal sëñ Bàmba moom njariñ rek
daat koy jël bi ñëwee ba ak si bi ñëwee ba ak si njaareem noonu nag ci digg ceex gi su guddi jotee ni ma la wax lay def ba ak si ci keesam asu loo togg reer mu ne ko xanaa cere ak lan mu ne ko afar xanaa ak mbuum te nga jàll si reer Seex Ibra jàll xool gis muy cere ak mbuum mu sëpp ci ñett ñoom nii lañ daa jëfandikoo ndax ndab dawuñ ci yàgg bi mu defee nii ne ko asu naqari na tey waaye dina neex ëllëg ne ko yàpp wata boor wii sama kër danga koy bëcc sëdi ak sa daal ya allahu akbar. muri loolu dëgg loolu dëgg est-ce que